Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi nuyu naa leen bu baax ci turu yàlla borom yërmande te di leen béggee lool fu waay mën a nekk tey jii ci suba teel bi di leen nuyu ci turu yàlla borom yërmande mi ñu sopp ñun ñëpp te mbëggeelam du gënale gannaaw yàlla kenn la ñëpp la fi nekkal mbokk yi mbégte la ak xol bu sedd suba gu nekk may wax ci kàddu aji sax ji te it mu nekk kàddu genn gi am gi mën a soppi suñu xol kàddu gi nga xamante ni moo ñu mën a wan lan mooy coobare baay bi ci kon ci kaw kàddu yooyu ci laa bëgg a sukkandiku ngir yëgal leen tey mbëggeelu yàlla mbëggeel gi Yesu Christ am ci ñun ñëpp gannaaw ba ñu dooree meneen njàngale muy wax ci mbëggeel te danañu gis ci pàcc yu bari mbëggeel gi Yesu am ci ñun mbëggeel gi yàlla am ci ñun mbëggeel gi ñu war a am ci suñu morom mbëggeel gi nga xamante ni moom lañu war a wane ci àdduna si mbokk yi kon loolu moo ñu yóbbu ci kàddu Yesu Christ wax ci Yowaana saar fukk ak ñett aaya 1 déglul ndaw li Yowaana li mu seede te wax ko te Yesu Christ wax ko ci boppam mu ne laata màggalu bisu jéggi ba la woon Yesu xamoon na ne waxtu wi ñu ko war a génne àddina waxtu wi mu war a génne àddina dem ci wetu baay ba jot na ku bëgg ñoñom yi nekk ci àddina la te bëgg na leen ba fa mbëggeel mën a yem mbokk yi kàddu gi li la wax mu ne lii mi ngi xew laata màggalu bisu jéggi ba muy bisu yàlla gorele woon mboolum Bani Israël gannaaw ci réewu Misra ñu jéggi jaar ca géej ga xar ñaar bis boobu la Bani Israël doon màggal te ci jamono Yeesu tamit Bani Israël ñu ngi ko doon wéy di ko màggal mu ne Yeesu xamoon na ne waxtu wi mu war a génnee àddina jege woon na agsi na dem ca wetu baay bi mu ne ku bëggoon ay ñoñom la yu nekk ci àddina ku leen bëggoon la ku soppoon ay taalibeem la lool ku soppoon timit mboolem doomu aadama moo xam nit ñi nga xamante daawuñ ko déglu te di ko xalab te di weddi lépp waaye Yeesu soppoon na ay taalibeem lool te bëgg na leen ba fa mbëggeel mën a yem bëgg na leen ak mbëggeel gu dëgg gu amul xel ñaar gu amul laam-laame waaye bëgg na leen tamit ak ba fa mbëggeel mën a yem ak foo mën a natt mbëggeel rek Yesu Christ bëgg na leen ko muy mbëggeelu baay bi nga xamante ni moom la indi ci kaw suuf kon dañuy faral di wax ne ku gis doom xam ne baay moon mel waaye tamit ku gis mbëggeel gi Yesu Christ amoon ci ñëpp ci taalibe mi xam ne mbëggeel googu la yàlla am ndaxte mbëggeel googu la indi ci kaw suuf donte ne yàlla ci boppam mu ñëw gane si doomu aadama yi kon mbokk mi Yesu Christ bëgg na la ba fa mbëggeel mën a yem yow mi nga xamante ni jébal nga sa dund muy mbëggeel gu wér mbëggeel gi nga xam dafay nangu joxe ni ma ko waxoon mbëggeel boo xamante ni dafay nangoo def sarax mbëggeel goo xamante ni dafay nangoo sonn mbëggeel goo xamante ni dafay nangoo ñàkk sax ngir yow nga am kon Yesu Christ bëgg na la mbokk mi te yaa waral mu sonn daj toona waaye moom mi nga xamante ni yelloowu dara ñun ñi ñoo yeloon waaye mbëggeel moo tax mu joxe mbëggeel day joxe mbëggeel day baale mbëggeel tamit day jëlale looloo tax yàlla jëlale te fàtte lépp li nga xamante ni moom mooy suñu toñ waaye tamit ci ay fanweer ak ñeent wax na lii maa ngi leen di jox ndigal lu bees bëggante leen na ngeen di bëggante ni ma leen bëggee noonu Yesu Christ nee na maa ngi leen di jox ndigal lu bees bëggante leen ni ma leen bëggee kon moo ñu njëkk a bëgg Yesu Christ bëgg nañu lool sopp nañu moo tax mu ne maa ngi leen di jox ndigal lu bees na ngeen bëggante ndigal loo xamante ni kenn indi ko tey kenn wax ko waaye Yesu Christ moo ko jëlee ca baay mu ne bëggante leen ni ma leen bëggee ndaxte bëgg naa leen ba fa mbëggeel mën a yem bëgg naa leen ak mbëggeel gu wóor kon yéen itam na ngeen wéy di bëgg seen morom ak bëgg ñëpp kon loolu lañu Yesu Christ bàyyil mbokk mi xamal ne yàlla bëgg na la lool xamal ne foo mën a bokk yàlla bëgg na la xamal ne foo mën a bokk li tax nga am wàll ci cër bi nga xamante Yesu Christ deewal na la ca bant ba mooy mbëggeelu yàlla rek ko waral te mbëggeel googu moo ko yóbba ci joxe ci nangoo ñàkk ngir toroxlu ngir yow tey ji nga mën a mucc ngir mën a am wàll ci dund gu du jeex nga xamante ni moom la yàlla séddee ñëpp kon mbokk mi li ma lay bàyyi tey mooy da ngay ko am solo ci bët yàlla lu ko waral ndax mbëggeelam
ay bëtam yi tegg ci yow saa su nekk na la yàlla barkeel tey jii ci subateel gi di la jox dig daje ba beneen njàngale bii di ñëw wala beneen yoon bii di ñëw na la yàlla barkeel jërë ngeen jëf